bos cloche aimé vidéo bi tamit wax ma sa xalaat si commentaire yi partage ko tamit ngir ñeneen ñi mën sa jot. Sopnaya kaw ñaajan bedonge tiga silong ndake silonga a worangi ya sobe yan ndakoy deta noy nu yerene ya iro meta sil nan yerene bu boba na fi kay ki Allah dari lay ina tarek isa ta'ayana tin najasatu fusila ma'aluha fa in tabasat fusila sawbu la buta sopna ka sobe sil ni yere o war nga sobe yande o det ga meta sil nan yerene hoti meta sil na wala khadim bude to na koy andiro meta sil nan yerene dapi yerena fop kon de tay anda sobe fanane ni yerene la khadim meta sil na wo andera nona koy dapi yerena fop